Sénéinfo International. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaar tey jeudi di 30 décembre 2021 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Cheikh Amadou Tidiane Sall mi nga xam ne nag moom moo nekkoon chef bu service bu protocole bu présidence de la République président Macky Sall dafa tekki ndombal tànkam. ki ko remplacé nag moom mooy Mamadou Ndiaye di conseiller des affaires étrangères nekkoon itam ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire bu République bu Sénégal fële ca Chine. Cheikh Amadou Tidiane Sall nag ñu ngi ko defoon chef de protocole bu présidence de la République gannaaw bi nga xamee ne Bruno Diatta génn na àdduna ci atum 2018. waa coalition Yewwi Askan Wi dañoo mer ba futu gannaaw bi nga xamee ne Cour suprême dafa rejeté seen ay liste ci Pikine ak Kédougou wante itam ci yeneeni gox. ñoom nag ki nga xam ne moom lañ joxoñ baaraamu tuuma moom mooy ministre de l'intérieur di Antoine Félix Abdoulaye Diome mi nga xam ne ñoom nee nañ moom daal day def lépp ngir ñoom ñooñu le di Yewwi Askan Wi bañ a bokk ci élection locale yi ci yenn gox yi. professeur Moussa Seydi nga xam ne ràññeeku na lool ci pajum jàngoroy coronavirus nee na waruñ di wax yoo xam ne day tiital nit ñi wante fi mu nekk nii li ñu war a def mooy ñu soññ nit ñi ñu dem vacciné wu ci jamono bi nga xam ne lii di variant omicron bu coronavirus bi mu ngi lëmbe àdduna. moom professeur Seydi nag nee na donte lii di vaccin bi du la aar ci variant omicron bi wante mën na musal nit ci lii ñu naan forme grave ak itam dee yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci jàngoroy coronavirus bi. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy ca Soudan foofu nag lu toll ci ñeenti nit lañ fa faat gannaaw bi nga xamee ne population ba dañoo génnaatoon di manifester ne ñoom daal ànduñ ci li nga xam ne militaires yi jël nañ ko lii di nguur ga ca loolu nag la leen ay bal dalee ba ñu ñàkk seen bakkan. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon muy fëre ca Israël ñoom nga xam ne nag ràññeeku nañ lool ci xeex bi ñuy xeex jàngoroy coronavirus. bésub tey bi nag ñoom jot nañ seen première livraison bu pilule anti coronavirus muy ay pilule yoo xam ne kon dañ koy naan ngir fàggandeku ci jàngoroy coronavirus. ñu fas yéene nag tàmbali foofu ca dëkk ba vaccination 4e dose bi ñi ngi ko jagleel nag mooy ñi ñuy woowee personne à risque. dañ koy jeexalee xibaaru sport football bu Sénégal nag dañoo nekk ci dëj gannaaw bi nga xamee ne Badou Ndiaye di attaquant ci Dakar Université Club moom moo ñàkk bakkanam moom nag mu ngi faatu sax gannaaw bi nga xamee ne mu ngi doon def entraînement ak ñoñam foofulee ca clubam muy mbir mu tiis kon pour football local bi. Ismaïla Sarr di attaquant boo xam ne ku am solo la ci football bu Sénégal moom nag boo moytul du fekkee li nga xam ne moom mooy coupe d'Afrique bi li ko waral nag mooy xam nga moom dafa gaañu woon boobaak léegi ëpp na weer wante ñi nga xam ne ñoom ñooy waa clubam di Watford nee nañ daal ñoom fin janvier lañu yaakaar ne kii di Ismaïla Sarr dina mën a delluwaat ci terrain yi. loolu nag day tax ba ñu yaakaar ne kon du mën a participer ci coupe d'Afrique bi nga xam ne mu ngi war a am ci diggante 9 janvier ak 6 février 2022 lii la ñuy doon tey ci ay xibaar dafa seen taw lañ jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.